94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp suñu site bii di 94 Walf Sénégal defarkatu mburu yi ñi nga xam ñoo yor wàllu fëriñ bi da ngeen di gref xam naa ne population bi tamit nañ jóg taxaw rek ba xam yéen population bee tax ngeen di jaay wala état bee tax ngeen di jaay te état bi tamit am nañ fulla état bi ci jëf lañ toll yéen nag ci ay caaxaan ngeen toll yéen ñi nga xam da ngeen yor wàllu fëriñ beeg mburu mee yéen ci kenn xamul te loolu bu ci kanamee da ngeen ci xam dara voilà ñun bi ñuy fal ñii dañoo bëggoon ñu dimbali ñu ci wàllu dund gi te ñoom mën nañ ko état amul lu mu mënul état buy liggéey laa wax de amul lu mu mënul kan seen caaxaan yi ngeen nekk génn leen ci la fi woon wonni na dañoo bëgg a defar sunu réew nag bala ñu koo defar li jiitu mooy dund gi voilà fu ngeen di bàyyi Maroc ci xubs yi nga xam dañ koy jaayee 1,50 francs lu dëggal 1,50 dirham 1,50 dirham 2,50 maximum voilà li tax ñu man loolu mooy état bi nekk foofu noonu daal taxaw ci li nga xam ne ni mooy bëgg-bëgg askan bi foofu te la état bëgg moom la population ba bëgg voilà te population ba lam bëgg moom la état ba bëgg kan état bi lii ñuy def nii population bi ko bëgg mais du yéen de ndax yéen kuréel gu ndaw ngeen ci biir population bi lenn rek mooy mën a am ngeen waxtaan négocier fanweeri dërëm yi ñu yóbbu mburu mi baax na bay bëgg a dee voilà parce que lii problème bi mooy yéen da ngeen a jàpp ne maanaam loolu moo war a jeex maanaam 100% maanaam di gagné ci nit ñi seen du ngeen yërëm seen peuple am ñu ñëw taxaw pour yërëm peuple parce que lii moo tax Sénégal mënut a dem dafay am ñoo xam ne nii daanaka dañuy wax ne ñoom ay sénégalais ci réew mi lañ bokk waaye participer wuñ ci réew mi bokkuñ ci réew mi alal képp a leen booleeg réew mi te loolu dafa war a jeex ci Sénégal état bii fi nekk nag ci liggéey lañ toll nekkuñu ci ay wax nii de waxi kasaw de léegi nag population baa ngi noonu di xippi am seen i gët di xool état bi tamit ñu ngi jëf di teg seen i jéego ndànk-ndànk ba keroog ñuy am li ñu bëgg te li ñu bëgg moom la population bi bëgg loolu na leer voilà kon bay boon ngeen jéem a xool nu ngeen di négocier waaye faaw ngeen wàññi dund gi moom voilà mburu mi moom ak lii di ciment bi dafa war a wàññeeku parce que loolooy dëgg voilà bu ko defee nag ñu door a jubluwaat ci yeneen yi nga xam ne faaw tamit ñoom ñu wax ci ñoom voilà parce que Sénégal li fi nekk dafa bari voilà ñëpp ci war a jàpp nag waaw rawatina nag population bi rawatina jeunesse bi moo tax jeunesse bi saa su nekk bis bi yàlla sàkk yaa ngi gis ñuy jàppale état bi nekk seen ginnaaw di leen tàcc di leen jàppale saa su nekk du ngeen ci wér de parce que ñii bu ñu sonal nit ñi voilà Sénégal ñoru leen seen i poos leen ñor bu leen Sénégal ñoroon état bi du wax ñi ci teg baat ndax état bu la wàññiloo am na lum la nar a defal ëllëg voilà état mi la wàññiloo li tax mu wàññiloo la mooy am na fu mu la nar a dimbalee mais yéen xamu leen loolu li ngeen gis rek mooy jàpp ngeen ne depuis 1960 année 80 li ngeen fi nekk woon waaw yokku xoqatal voilà jàpp ne maanaam yéen ko man ngeen xoqatal état ragal voilà delluwaat ñii doxuñu ci loolu ñii réew mi leen itteel moo tax pour ñu defar réew mi day yomb ci ñoom yéen ñii yéenay dellu ginnaaw ndax population bi buñ taxawee ne yéenay dellu ginnaaw ndax population bi ñoom ñooy jënd voilà te yéen yaakaar naa majorité bu ndaw ngeen ci biir population bi bu leen sonal nit ñi lii dëgg dañ koy wax te ñii ci ak dëgg lañ nekk voilà bu leen sonal nit ñi loolooy dëgg voilà Sénégal moom la fi woon wane na lépp dafa war a jaar ci yoon parce que état buy liggéey moom kenn du ko yàqal te am na ñu nekk seen ginnaaw ñoo xam dañ leen di jàppale moo tax kenn mënu leen a yàqal bay boon ngeen jéem a xool neneen nu ngeen def voilà beneen bi ci des tamit moo di liñ naan football daal wax dëgg yàlla kenn mënu ko voilà wala sport boog damaa xam ne match bi doxoon ci diggante Italie ak Croatie nga xam ne tey Croatie dóor na Italie 1-0 ba dernière minute ba prolongation bi ban teg ci 8 minutes ba benn minute des ci nga xam ne bal boobu noonu sax bu génnoon mooy Italie ñibbi na Croatie jàll na waaye ci dernière minute boobu noonu bit bi waroon na sorti bit boobu lañ dugal bit boobu nag biñ ko dugalee moo yóbbu Italie moo tax Italie qualifié Croatie toog nga xam ne Croatie 1 minute moo ko tee jàll Italie 1 minute moo ko tee toog waaye Italie 1 minute ci la jàllee nga xam ne kan sport waxul dëgg voilà mu ndoxoon ci diggante Croatie ak Italie di coupe d'Europe bi nga xam ne mi ngay am fële na la ci Allemagne loolu nag wax dëgg yàlla nekk na li nga xam ne ni kan sport wax dëgg yàlla saa su nekk rek kenn mënu koo xam
voilà sport moom kenn mënu koo xam parce que dernière minute nga xam ne tey boo xoolee image bi sax mi ngi noonu gis ngeen Modric mi ngi noonu jàpp loxo yi ndax xam na ni